لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa radiyallahu an sheykhina abil abbaasi ahmad ibn muhammad at-tijaani alqaa'il qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillahi min ladun aadama ila nafxi fi ssuur wa ridallah al atam an xalifatihi al a'zam wa kanzihi al mutalsam saaxib al faydati tijaaniyati cheikh al islaam wa saadati al anaam mawlaana cheikh alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al aziz al muntaqa maqaamihi al maktuumi an kulli al wara siwa nabiyi ma waraahu wara wéy yooyu nga xam ne ibnu baabal alawi moo ko wéy képp ku ko dégg rek sa xel dafay dem ci leylal katmiya looloo tax tey ñi ngi dajaloo fii ci biir kër Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu xalifa Cheikh Tijaani bu mag boobu nga xam ne sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxoon na ko ne ko sa yakunu laka sha'nun azimun fi hadihi tariqa tijaniya yow Thierno Hassan Deme di nga am mbir moo xam ne mbir mu màgg la ci tariqa bi nii yàlla baaxe woon ko mu génne woon guddi gi di ko màggal fii ci Sénégal ci Kaolack di ci feeñal may Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani ak i ngeneelam di ci nettali ay jaar-jaaram ak maqaamaam yu kawe yu ko yàlla may di ci leeral tariqa bi ak ngeneelu tariqa bi ak fiqhu tariqa bi ba tey yàlla barkeel guddi gi yaatal ko ba ñu koy taxaw di ko màggal fu ne ci àddina tey nag ñi ngi dajee fii ci ron xalifaam Cheikh Mouhamadul Kabir mu ànd ak mboolem ay rakkam ak mboolem muqaddam yi ak taalibe yi ak ki nga xam ne moom la dénk liggéey bi muy rakkam ju baax ji Cheikh Abdoul Baqi nga xam ne mooy coordonnateur bi mooy porte-parole lu kër gi ñu fas yéene oo mboolem jullit ñi ñu jëm ci guddi googu noonu ren mi ngi tombeek le 3 septembre di bisu dimanche fii ci buntu kër Cheikh Hassan Deme ci Medina Baye Kaolack ñu ci oo ñëpp gannaaw bañ jëlee ndigal ci xalifa saaxibil fayda xaadimul ummati ak ki nga xam ne mooy taxawee guddi gi muy Cheikh Mouhamadul Amin ak imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé di ñaan yàlla ñoom ñëpp yàlla guddal seen fan te may leen wër te defal ko mbooleem kilifaay xadara bi fuñ mën a nekk léegi dañuy jël kàddu gi jox ko Cheikh Mouhamad Darame mi nga xam ne mooy njiitu muqaddam yi ak taalibe yi mu oo taalibe yi ak muqaddam yi ñaax leen ci guddi gi su ko defee kàddu gi dafay dellu ci Cheikh Abdoul Baqi bi nga xam ne mooy coordonnateur bi mooy porte-parole bi moom it mu jàllale ay kàddoom oo taalibe yeeg jullit ñi digal leen dénk leen su ko defee sëriñ bi tëj jotaay bi. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin saydina wa nabiyina muhammadin wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillaahi saydina wa mawlana muhammadin wa radiyallahu an qutbil maktuumi wal xaatimil muhammadil ma'luum abil abbas ahmad ibn muhammad at-tijaani radiyallahu anhu wa an mawlana cheikh ahmad at-tijaani radiyallahu anhu saahibil faydati tijaaniyati bokki jullit ñi bokki taalibe yi fuñ mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah di leen yëgal rek li nga xam ne heure bu nekk bu jotee xel yeeg xaali yëpp di ko taataan di ko séentu muy niiru barke woowu nga xam ne mooy nàndal xol yi te mooy nàndal ruuxu yi te mooy roose xaal yi te mooy dëgëral maqaama yi mooy laylatul katmiya bi nga xam ne mu ngi jublu si te incha allah nañ ko baaxoon rek daan ko def ak yéen di leen ci woo ngeen di ci uy si ren nag ñu ngi dellu bee salaat woote boobu ci ndigalal xalifa bi Cheikh Ibrahima mooy xaadimul umma Serigne Mouhamadul Mahi ci ndigalal
ki nga xam ne mooy borom guddi gi Cheikh Baba Lamine ñu itam di ko def itam ci ndigalal imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé ci teewaayu suñu xalifa Cheikh Mahamadoul Kabir ak i rakkam yu baax yi di wax ne bokki taalibe fu ñu mën a nekk ci kaw suuf bés bi mu ngi jëm ci kenn ku ne ci yow ñu bëgg koo dajee nag fii ci hadara Cheikh Assane Deme ci buntu kër gu tedd gu barke gi yéen di wax ne nañ ko waajal yokkaat nañ daan waajee ci ñëw pas-pas yéene innamal ahmalu bi niyaati kenn ku ne ku jóg na nga yéene ne yaa ngi dem siyaare si Cheikhu Tidiane na nga yéene ne yaa ngi siyaare si Maolana Cheikh Ibrahima waaye na nga yéene ne yaa ngi siyaare si Maolana Cheikh Assane Deme te siyaare moom ku ne xam na la muy jur càng yokku ci saayir ak baatin te loolu la ñëpp soxla muqaddam yi fu ñu mën a nekk ci penkoo xarfu laay wax ndeyjoor ak càmmoñ kenn ku ne na waaj nu raw nam daan waajee te nañ ñëween bu raw biñ daan ñëwee loolu nag lañ daan séentu ci yéen ñu ngi ko daan gis waaye ñu ngi ñaan yàlla ren yàlla na xuy si bi gën a rafet yàlla na xuy si bi gën a yaatu yàlla na xuy si bi gën a xam mbooloo ndax mbooloo mi moom gannaaw li ñuy séddale du jeex te njëriñëw ñëpp la ñëpp xaj nañ ci kon nu mbooloo mi bari rek bëgg nañ mu gën a yokk ñu ngi leen di wax ne le 3 septembre la incha allah ci fii ci buntu kër Cheikh Assane Deme ci at mu mii ñu toll nga xam ne mooy 2023 ñu ngi ñaan yàlla nag yal na yàlla may ñu tawfiq ak taysir ak lijaaba xabool yàlla yokk ñu bañ ñu wàññi yëkkati ñu bañ ñu suufeel di leen wax ne salaatul fatihi nga xam ne ñu ngi ko daan baaxoo di ko jàng ak kaamil yëpp na kenn ku nekk fas yéene loo doon jàng rek nga yokk ko ndax baykat dafa wax ne salaatul fatihi mooy trésor ñu dund mooy trésor ñu dee gannaaw mooy trésor bi nañ ci denc lu bëree bëri ñu dencal ñu ko su ko defee bu ëllëgee suñ ñu joxee ñu mën a sant yàlla bokk ci ñey yokk bokk ci ñey kawe salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisimilah rahmaani rahim mbokk yi ñuy suivre ñu ngi leen ñuy nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di sant yàlla mi ñuy mayaat ñu dëgmal si léeg-léeg guddi gu màgg gi muy Layla Katmiya di guddik leer di guddik sant yàlla ndax maqaama bi gën a rëy ci maqaamaat Cheikh Ahmed Tidiane yi ci la guddi googu la ko jot muy maqaama bi yàlla nëbbu ko ci mboolem mbindeef yi lu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la moo ko xam te ci martabaam boobu ci la ay taalibeem xéegee ci xéeguwaayu kawe yi kon guddi gu ñuy sant yàlla ñun rek guddi googu moo ci rawati kon ñu ngi wax ne ñu ngi ci jëm gannaaw boo xamee ne sëriñ bi joxe na ndigal muy Cheikh Mouhamadul Mahi ibnu Cheikh al Islam xaadimul umma yal na yàlla yàggal ko fi te yàlla may ko wér kem noonu tamit demaat ci ki nga xam ne mooy méngoo guddi gi di Cheikh Baba Lamine moom it mu joxe ci ndigal joxe ci ay ñaanam yal na ko yàlla wéral te yàlla dëgëral ko gannaaw gi tamit imaam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé mi nga xam ne ñëpp xam ne taxawaayam ci Layla Katmiya ci wax ak ci jëf ak taxawaayu wér ak ay ñaanam moom it dem leen mu feddali ñaan ak feddali ndigalam waaye ñu koy ñaanal yàlla moom it yàlla delloo ko sago te yàlla wéral ko yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam loolu ci ndigal yooyu noonu nga xam ne kii jiite tey njabooti Ceerno Assane Deme radiallahu anhu di xalifaam Cheikh Mouhamadul Kabir sàkku na ko ci kilifa yooyu noonu mu jox ñu ndigal ñin ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ngir ñu woyal liggéey boobu nga xam ne baayam bu baax bi moo ko daan taxawee di Layla Katmiya mu ci feete guddi Cheikh Tidiane yi di ci waxtaanee jaari Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane yi ak ay ngëneelam ba nga xam ne ñu bëri nampee nañ ci xam Cheikh Tidiane waaye yokkee nañ ci bëgg Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu gannaaw moom itamit mu taxawaay bu rafet moom ak njaboot yi ak muqaddam yi ak taalibe yi dëgg-dëgg di ko dundal nu raw sax ni nga xam ne noonu la ko doon waajuram bu tedd bi doon dundalee Mawlaay Cheikh Assane Deme guddi googu nag nga xam ne guddik ñëpp la rawatina waa Medina ñu ngi leen ci yoo nga xam ne seen guddi la te seen taxawaay bu rafet la da ngeen koy taaral ci lépp loo xam ne
mat ngeen ko ci ay taaral ñëpp sëriñ bi nee na mu ngi beesalaat invitation boobu waaye tamit ak oote boobu noonu ci mbooleem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahima waaye tamit ci mbooleem muqaddam yi nga xam ne ñooy muqaddam yi mag yi daroon Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ak seen ak njaboot ak seeni taalibe waaye tamit mboolem taalibe Baay mboolem muqaddam yu mag yi ci tariqati tijaniya ci mboolem kër goo xam ne mën nañ cee aju ak mboolem tijaan yëpp ak mboolem jullit ñëpp ndax guddig ñëpp la guddig fajokaay xaajo la te ñu bëri nattu neen loolu ñëw ci barab bii nii ñaan fi seeni soxla yàlla faj ko ndax soxla buñ indi ci Cheikh Tidiane jaaree ko ci bunt ak Cheikh Hassan Deme waaye tamit mu jaaree ko ci buntu sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu amul sikk ne soxla boobu noonu yàlla daf koy faj ko defee nag ñu ngi oo ñëpp di beesalaat oote gi waaye ñaanal yàlla ñëpp tawfiq ñu agsi ceeg dégg nga de jàmm nañ ko daan defee rek noonu lañ koy defee incha allahu taala comme ni ko xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee ñu ngi ci wax tamit ne guddi gi ren dañ ko tuddee waaye dañ ci fàttaliku kàngam yu mag comme ni ñu ko daan defee at bu jot ren jël nañ ci kàngam yi tariqa bi ki nga xam ne tey amul kenn ku ko xamut waaye tamit amul kenn ku jëriñuwut ci moom mag ñi fonkoon ko lool muy Mawlaay Cheikh Omar Fouti radiallahu anhu Baay maam Cheikh Omar Fouti yu Taal dinañ ko ci fàttaliku waaye tuddee ko bés bii nii jàngale tamit lenn ci ay jaar-jaaram waaye jàngale ci tamit lenn ci ay manaqibam ngir ñu gën koo xam gën koo bëgg ndax kàngam la boo xam ne lim liggéey ci tariqa tijaani te liggéey bu rëy la Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu njëkk muy dem Faas wax nañ ne fu mu déggaan turi Cheikh Oumar rek day jug taxaw waaw dafa bëggoon Mawlaay Cheikh Oumar noonu la Cheikh Ibrahima meloon ci moom noonu tamit la mboolem kàngami tariqa bi mel ci Mawlaay Cheikh Oumar Fouti radiyallaahu anhu ñuy jël tamit keneen koo xam ne tamit kàngam la ci tariqa bi kàngam la tamit dégg nga ci faydatu tijaaniya nekk koo xam ne borom kashfu la xalifa la ci xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima yi di suñ maam Serigne Mbaye Niass radiyallahu anhu alxakim nga xam ne ñëpp xam neen taxawaayam ci xadara bi ñëpp xam neen taxawaayam ci tariqa bi ñëpp xam neen xam-xamam bu fës ak wilaayam gu rëy moom it ñu jagleel ko guddi gii nii tuddee ko waaye gën cee xeesal tamit kóllëre gi nga xam ne amoon na ko Ceerno Hassan Deme radiyallahu anhu ak bëgg gi mu ko bëggoon waaye tamit ak fonk gi mu ko fonkoon njabootam gi tamit wóoyal loolu sëriñ bi ne ren dafa bëgg dégg nga ñu tuddee ko sëriñ Mbay ngir beesal kóllëre googu noonu waaye taasu tamit dégg nga de ci barkeem comme ni nga xam ne noonu la ko aadoo kon moo tax nag ñu ngi koy xamal ñëpp di ñaan yàlla ci barkeek ñaari kilifa yooyu noonu yàlla na yàlla def tawfiq ci guddi gi te yàlla àggali ñu ci ak jàmm lépp luñ ci daan def yàlla nañ ci def lu ko ëpp ñu ngi oo ñëpp di sant mboolem koo xam ne rek dégg na oote bi comme ni ko Serigne Dramé waxee ci kaamil yi ci salaatul fatihi li ma ughliqa yi nga xam ne ñu ngi koy àddiyal Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ñu góorgóorlu ci lool ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla nangul ñu te yàlla def jàmm ci réew mi def ci sutura def ci naataange wa ma zalika alallahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm nga xam ne tey Cheikh Abdoul Baaxi li mu wax doy na sëkk Serigne Dramé Cheikh Mouhamed Taha mi nga xam ne moo ubbi wax ji ñëpp wax yi ñu wax doy na sëkk kon ñu ñaan yàlla rek yàlla na yàlla fekk li ñu ko ak jàmm yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir ba xam niñ ko bëggee yàlla defale ñu ko yàlla wutu ñu kàttanal ñu bañ fekkee ko jàmm ban dundal ko ci jàmm ak salaam mu ànd ak bépp ubbeeku ak bépp xabul bépp naataange yàlla defal ñu ko ci bés bi defal ñu ko ci bés yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane Serif ci barke Baye Arabi ci barke Thierno allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatihina ma ulik wal xaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi qadrihi wa miqdaarihi al-azim subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم
ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi